aaya bi ci topp nag mu ngi wàcc ci Abdullah ibn Salaam ndax ñoom ci yahudi la bokkoon ci kóore yahudi la bokkoon bu duggee ci islam it terewal yooyu mu fonkoon màggal ko sa gaaw di liggéey sa gaaw nekkoon lu rëy ci moom ginnaaw bu duggee ci islam it dafa xawoon na bàyyi ci xel ndax ak ci gëléem borom bi daal di wàcc ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla udxulu dugaleen fi salmi ci lislaam kaafatan bi mu muy boole lislaam yi mu dogal yëpp li sariyaan santaane yëpp bu leen ci bàyyi dara wala tattabi'u te bu leen topp xutuwaat seytaane yooni seytaane innahu naka moom seytaane aduwwun ab noonu la mu biir bu biir la ko ñeele fa in zalaltum dem tar ngeen tarxiise bàyyi lislaam ak lëpp min ba'di ma ginnaaw ba nga xam ne jaakum dikkal na leen albayinaatu la yu leer ya wax la moo xam leen ne an laa naka yàlla xasis aju not la ci nguuram gi ba nga xam ne dara du ko lot kenn du ko mën a raw ak bu ko xereñ la ba ne lenn lu nekk comme ko war a tëral la ko tëral hal yanturuuna xaaruñu bañ a dugg ci diine illa an yaatiyahum lu may dikkal na leen allahu yàlla mbugal fi la leen ci keppaar ne na xamaa ni ci niir wal malaayikatu ak malaaka yi boo ko dee ñu àttee lam du mbir al amru bi boo ko dee àttee al amru mbir mi mooy lu ma yàlla andi mbugal yow ma xeam loolu la ñuy xaar wa turja'u def na delloo al umuru mbiri ilay jëm ci yàlla ila laa jëm ci yàlla sal laajal yow Muhammad laajal bani Israil doomi Yanqooba yi laajal bani Israil kam aateenaa lu toll nan laa leen andil min ayatin ci ay kéemaan bay nañu leer nañ teewul dañoo wedd ginnaaw naka xar ba mu xarum jégga man na wasala ba mu wàcc woon ak yeneen andi nañu bari ci kéemaan te teewul dañoo wedd o man ñu bari ko weddee bu wàccee ñu ñett laay xewal yàlla min ba di maa ginnaaw ba nga xam ne jaa ko xewal ba dikkal ci moom ginnaaw ba mu wàccee xewal ko ab kéefar mu fayee xewal ga kéefar fay na laa naka yàlla saddi mu saab aji tar bi bugal so yi na rafetal lees na li la si na ñeel ñi nga xam ne kafaro weddi nañu ci waa mag rafetal nañu leen ci ñoom alxayaatu dunya dundu addina bi dundu addina rek lañu xool lu leen di may addina rek lañu gis waaye xaru danañu reetaan minal si ñi nga xam ne amanu gëm ñu ngeen seen ñàkk gaa yi xam ay julit nañu ñàkk dañu ñàkk sax danañu leen reetaan ndax ñoom addina rek lañu gis danañu reetaan gaa yi gëm yi lu mel ni Bilaal ak Amaar ak Suhayb danañu leen reetaan ngir seen ñàkk wala seen gaa yi ay taxaw ragal ñu yàlla waxte ni kon téef bokkaale foofu ci seen kaw la ñu nekk yow ma xeex bis penc wallaahu yàlla ya sax mooy wërsëgal man saaw ko soob joxay saab ci dul wañña mooy li ñu calcul kii lay may naa xam ne naa nga la may lu bari bari àll ku ñàkk la yàlla na ci del may du calcul day ci bari jox la ndax li ma jox kaana nekkoon naa su nit ummatan yow xeet waaye bu bëri benn doomu aadama yëpp benn xeet la ñu woon ndax ñoo bokkoon lu ñu gëm ñi bokkal ñu gëm lañu lañ tudde aw xeet doonte seeni lan yu wuute na doonte seeni melo wuute na ak seeni dar ak seeni biir benn xeet la ñu woon fa ba'atha yónni allahu yàlla nabiyyiina yonente ci ñoom mubashirin mbir mu ñuy dëggal ña gëm di leen dëggal ne danañu am àjjana wa mundirina ñu xupp ñu wet ne safar la ñu jëm wante la wàcce na maamam ànd ak yonente yooyu alkitaaba téeram mu fas la boo xee dafa taxaw taxawaayu jamono maanaam wàcce ne ci yonente an ay téere yi wàcce woon ci ñoom bil xaq mu ànd ak dëgg li yàq ko ngir mu mën a atte ci téere ba bàyyi naa ci gën ñi ci maxtalafa ca la ñu wuute fii wa maxtalafa dee di wuute fii ci diine illa la seen lu mooy ña nga xam ne wuutuuhu jox ñu leen téere ba ñii wuute ci diine mooy ñu jàng wa maxtalafa dee di wuute fii ci diine illa la seen lu mooy ña nga xam ne wuutuuhu jox ñu leen téere min ba'di maa ginnaaw ba nga xamee ne jaa atum dikkal na leen albayinaatu la ñu leer nañ bax yan ngeen ak bew ci seen biir bay na ci seen biir fa xadaa jubal na allahu yàlla la si ne ñu nga xëy amanu gëm nañu li maa ci lan koy astal foo wuute nañu fii ñoom min xaq ci fii ñi ci ndigalu yàlla waaye ñi yàlla gindi yàlla jubal ñi gëm yàlla jubal na leen lay dëgg gën a ñoom ñu jàpp wallaahu yàlla yahdi mooy jubal man yashaa ko soob moo koy teg ci yoonu jub ilaa siraatin ci yoon mustaqim laay bi bëgg a ñëw nag mu ngi wàcc ci bekkoor bu jaloon nit ñi ca Madina bekkoor daloon leen bu yàgg bu mettee mett ba ñuy tawat defe na xëy na ndax ñoom li ñu nekk dafa nekkul ci jub maanaam ñu si sàkk la ñu ne diine ji ñu ne
caagi ne ku ànd nekk diine rek ku ne ci diine doo ñàkk dara te doo bëgg am loo ñaan yàlla jox la déedéet yenn ak natt la rek yàlla daal di wàcc wax ni am xasibtum ndax da ngeen a jot yéen jullit ñi an tadxuluu ngeen dugg aljana te aljana wala maa yaatikum te du leen diggal masalu la seen lu mel ne la nga xam ne lu mel ne ña nga xam ne xala wéegut wéeyoon nañu ñu xam ne du seen i kër ndax dañuy defee ne yéen dem ba dugg aljana te la daloon gaa yu jëkk yi di leen dal gaa yi leen ci jiitoon masatu mas leen dal laaloon na leen albasaaw tartarub ñàkk wa darraaw tartarub feebar wa sulsilu tiital nañu leen hatta yaquula bay wax hatta yaquulu man ka jàng hatta yaquula man ka jàng hatta yaquula mën na nekk hatta yaquulu bu dee hatta moom ci taxawaayu faal fa yaquulu rasul hatta yaquulu rasul hatta yaquula ba wax a rasul yonente ba wala si na gaañu xëy amanu gëm nañu maa ànd ak yonente ba mata natulaay moo kañ leen dimbal yàlla ba mu digoon mu ne lii leen dal ak natul rek ñi fi jiitoon daanañu am tartaru ñàkk bu métti ak ay feebar yu leen dal yu métti ba yonente beeg jaa ngi gëm ñëpp àndandoo wax naa moo kañ leen di ñu yàlla jox dimbal ñu waxoon kon nag li ngeen xam ne lu leen dal rek ak natu rek bu la yàlla natu la alaa yéen yàlla tontu leen di leen alaa yéen leen ne ina natulaay nekk dimbalu yàlla xaribun mu jigéen la yasaluna ñu ngi lay laaj yow Muhammad maata yunfiquuna lan la ñuy joxe li ñu war a joxe ci alal laaj boobu nag amul mu jamu moo ko laajoon fekkoon dafa doon màgget doon mag moo xëy bu bari alal mooy laaj yonente bi lu ma war a joxe sama alal ak ñu ma koy jox mu daal di aay bi wàcc yasaluna maata yunfiquun xul waxal ñeel leen maa anfaqtum lu ngeen joxe min xayrin ci alal fa li waaye leen jox leen ñaari waay jënd wal aqrabiina way jigéen ñaale ci bokk wal yataama ak jigéen ñi wal masaakiina ak miskin yi wa ibni sabiil ak musaakin yi wa maa taf'alu lu ngeen def min xayrin ci alal ciw yiw moo ci xam joxe alal ak leneen lu joxe alal ci di aw yiw lu ngeen ci def fa inna laa naka yàlla alim aji xam la bii ci loolu kutiba farataale na alaykum ci yéen alqitaalu xeex jihaad waxute moom xeex boobu koofun ak ci leen la lakum ñee leen bëggu leen ko wa asa an yakun an takrahu xëy na ngeen sib sey an dara woote loolu ngeen sib xayrun lakum moo gën ci yéen wa asa an tuhibbu xëy na ngeen bëgg sey an dara woote loolu ngeen bëgg sharrun lakum aw moo yées ci yéen alquran nag laay bu wàcc di ko wàcc ci lépp dafay matale te loolu ak leneen lu mel ni moom ba tey matale ci lépp amaana nit bi bëgg dara di bañ dara te loolu lu baax la ci moom amaana mu bëgg dara te baaxul ci moom moo tax lenn lu ne yàlla moo xam wallaahu yàlla ya'lamu moo xam wa antum yéen laa ta'lamuuna xamu leen yasalunaka ñu ngi lay laaj ani saari xaraam weer wu ñu araamal xeex ndax bi nga xamee ne aaye wax xitaal boobu wàcc na dañu gaaw leen def ci ndigalu yàlla yonent bi daal yebal benn njàngal mooy ay nit ñoo xëy dañ leen a yebal ñuy dogale di yéefari pour xeex man ngeen xeex ak ñoom lañu am ci alal te ñoom ñu ray leen jël alal ji bañ leen yebalee ba ñu Abdoulaye bu jax te biir xeex boobu njàngal boobu ci la bokk ba ñu xeexee yéefari ray leen jàpp ko ñu wax ñu Xadrami ci mujj weer wu ñuy wax maamu koor yàlla dañ lay kooroon dañ koor nag weer wu ñu araama xeex la ndax ñeenti weer wu ñu araama xeex ci at mi muy diggu Tabaski ak Tabaski ak Tamxarit muy ñetti weer yi toftaloo bu ñëwee dañu tëral ngànnaay ak weeru nday koor ñoom nag yépp leen daal di ibal jullit ñi yonente bi ak ay saxaabam ne la ñu araamaloon sax maam ya ba nëgëni ñu ngi koy dagana ndax ñu ngi xeex ci weeru ñu araame moo tax mu ne aluna bi ñu ngi lay laaj ani sari xaraam weeru ñu araame xeex woowu xitaalum ci xeex ci xul waxal ne leen xitaalum xeex ci ci weeru ñu araame kabir bakkaar bu rëy la waaye saddun gàllankoor fekk an sabilillah ci yoonu yàlla kenn bañ a dugg ci islam ku bañ a dugg ci diine nga gàllankoor sa ba du ca dugg wa kufrun bi ak weddi diine wa masjidil haram ak gàllankoor kenn dugg ci kaaba gi kenn ko julli wa ixraaju ahli ak génne waa kaaba gi waa Makka génne leen ñu ca Makka ngeen dugg gi ñu dugg ci diine ngeen génne leen ci par force loolu ngeen def day ak bor moo gën a rëy indi laa fa yàlla bàkkaar moo gën a rëy mag la bàkkaar fa yàlla ci xeex bu ñu xeex ci weer wu ñu araamal wal fitnatu bokkaale ak bor moo gën a mag bi na xam ci xeex wal fitnatu fitna ak bor moo gën a rëy dina xam ci rey ci xeex kon nag walaay saaluun ñoom de duñu dañ ñoom yéefar yi ñu xaatiloonu ko di xeex ak yéen
hatta yarudduukum ba ñu delloo leen am diine ngeen bàyyi seen diine in istata'u ndem mën nañu da ngeen fàggu ñoom fépp génnewuñu leen ci diine gën leen di kéefar duñu bàyyi xeex ak man yartadid waaye ku murtad minkum ci yéen bàyyi diineem an diine bàyyi diineem fa yamut mu dee waxoo demum kaafir mu weddi ulaayka ñooñu day habitat yàqu na amaalu seen jëf yi ñu jëfoon ci biir diine yëpp ci dunya ci àddina wal axirati àllaxira yàqu na ci àddina ak àllaxira ulaayka ñooñu day asaabu naar ñooy gaa yi safaram xaalidun way wedd nit ci xaaj safar duñ ca génn ina la seen naka gaa ñi nga xam ne amonoo gëm nañu wala seen naka gaa ñi nga xam ne xaajanoo gàddaay nañu bàyyi ñu seen réew ngir bëgg a mën a rawale seen diine wa jaaxadoo dañu jiyaat fi sabilillah ci yoonu yàlla ulaayka ñooñu day ñu yarjuuna ñu ngi yaakaar rahmatullah yërmande yàlla wallaahu te yàlla xafoorun jéggalaa kon la rahimun aji yërëm la yasaluna ko ñu ngi lay laaj anil xam ne ci sàngara wala may sëriñ ak carte ñu ngi lay laaj sàngara ak carte nan lu ci yàlla wax xool waxal ne leen fii himaa nekk na ci ñoom ñaar sàngara naan sàngara ak carte nekk na ci ñoom ñaar gis mun bàkkaar kabiru bu rëy wa manaatu ak njariñ li naa ci ñenn nit ñi bàkkaar bu rëy gi ci njariñ nga ci nit ñi mooy njariñ bi nekk ci sàngara mooy bànneex ba mu koy am ak mbégte njariñ bay nekk ci carte gi mooy ci fàggu alal yoo xëy sonn ci jékki-jékki am alal ju bari mu ne bàkkaar nga bu rëy ak njariñ boo xëy nit ñi dañ ciy jariñu waaye is mouvement seen bàkkaar nag ak borom moo gën a rëy moom a gën a màgg mi na fi maa ci njariñ bañ cey jariñ loolu ba nga xamee ne wàcc na ñenn ñu bari dañu daal di bàyyi carte bàyyi ci sàngara ndax def loo xam ne ni bàkkaar ba nga jëriñ mooy mooy ëppal ak am jariñ bu am xel bu ko def ñu bari bàyyi waaye ba nga xëy ne ay surtout maay da wàcc na nag yàlla wax ne nañ ko bàyyi faw kenn naanatul kenn carte ba fii mu ne araam na wa yasaluna ko ñu ngi lay laaj maa saa yunfiquuna lan la ñuy joxe kemtalaayu li ñuy joxe ak ci alal xool waxal ne ala emploi ndesit boo jëlee looy dundee ba noppee la ca des nga nan ko joxe ndesit la ñuy joxe waxul nag la nga amul lépp nga jox ko toog na nga seet looy jariñoo la ca des nga joxe ala emploi ndesit kazalika naka noonu yu bay ñu lay leeral laahu yàlla la ko mu ñeel leen al ayati man laaya yi laan la ko ndaxte lay yéen tafakkaroon ngeen xalaat fi dunya ci mbiru àddina wal axirati mbiru àllax wasaluna bu ñu ngi lay laaj an yataama ci jirim yi ndax la ñu am ci jirim yi ciw tiis ndax jirim yi dafa am ñoo xam ne dañuy dee bàyyi ay jirim yu xàllateegul bàyyi alal ñi nga xam ne nag ñooy kilifay jirim yi ñooy yore alal ja te it am nañu seen alal bopp te it bëgg ñoo jaxasoo jirim yi ñuy laaj daal naka lañ ciy def xool waxal ne leen islaahu ak yéwénal lahum ñeel leen da ngeen fexe ba alal jirim yooyu ngeen yëpp kaa màggal te fexaa ba mu meññ jirim bu ñu koy dénk alal ji neewuñu la nga jël alal ji tekk fële rek ndax jirim bi ci yor alal ji dundal jirim bi warul bàyyi génn àddina ka ko waroon dundal léegi génn na àddina lu ko waaye defal ngir yàlla nga koy def waaye du doon warigaat du doon force ci yow léegi nag alal jirim boobu moom moo war a dundal boppam bu amee alal moo war a dundal boppam bu amul alal nag juliti yàlla yi buy def lu baax di leen dimbali yow mi nga xam ne yaa ngi yoral alalam dañoo bëgg ci alalam jooju ci nga koy mën a dundale ci nga koy sàngal ci nga koy faj dañu bëgg nga dugal boo xam ne alal bi du gaaw a jeex noo yor a mën a meññe dugal ko foo xam ne bi alal yi dafay sakkan ba ne daal di gaaw di nag jël daal nga ne bu ñu waxee nga ne alal ji jeex na moom laa ko dundale bàyyi fële sa alal looy tere ci alal ji jirim bi bàyyi sa alal loolu la ñuy bañ na nga fexee dugal ko foo xam dina mën a setti mu ne kon nag islaahul lahum jëf leen a yéwénal seen alal ji ba mu mën a màgg xayru moo gën waaye tu xaalituhum bu ngeen jaxasoo ak ñoom alal ixwaan bu seen i mbokk lañ ci diine sa ngeen ne jël seen alal sa ngeen jaxase seen alal boole def ko ci koo xam ne dafa mën a màgg pour liggéey bu demee ne alal yoo xam ne yi mën kaa def usine wala mën kaa def société boo xëy dana mën a meññe dara ngeen jaxase ko nga xam cemtalaay la ñu am loolu itam seen i mbokk lañ sa jënd wallaahu yàlla yàlla mu xam ne almusida aji yàq jëf mi la musee ci aji defar jëf waaye nag ngeen jaxasee yàlla xam na kay defar ak kay ca yàq walaw saa bu sooboon allahu yàlla la anatakum kon mu tiisal leen ne leen du ngeen jaxase àlla ji bu neexoon yàlla mu wax loolu kenn kon ngeen am ko tiis te yéene ci li fay jirim inna laa naka yàlla azizun aji nat la ci nguuram gi hakimun aji xereñ la be leen ne lu ne fa mu ko war a tëral la ko tëral wala tan ko bu leen takk
jabar almusikaati ji yéefar yu jigéen yéen jullit ñi bu leen takk yéefar yu jigéen yi def leen ay jabar xataa yu mi ne lu mooy dañoo gëm yàlla wala amatul giñ naa ne benn jébéer mooy jaam bu jigéen mu'minatun bu gëm yàlla xayru moo gën min musrikatin ci yéefar bu jigéen walaw a'jabatkum doonte taar ba yéemoon na leen jaam bu jigéen bu di julit moo gën yéefar bu jigéen doonte taaru na ba taar ba yéem leen doonte amoon na alal yu bari ba alal di yéem leen takk jaam bu julit bii te amul dara moo gën wala tunkihu bu leen may jabar almusikiina way yéefar yu góor yi bu leen may seen doom yi bu leen may jabar hatta yu'minu lu mooy dañoo gëm yàlla wala abdun ginnaaw nag jaam mu'min bu di julit bu ñàkk amul dara xayru moo gën min musikin ci yéefar wala a'jabakum doonte alalam yéem na leen wala taaram yéem na leen may jaam bu amul dara te julit moo gën may ko yéefar doonte alal ji yéem na la wala taar ulaayika ñooñu ñooy gaa yi yéefar yooyu yad'uuna dañuy woote ila naar jëm sawara ndax may boobu mën na leen indi safara ëllëg wala te yàlla yad'u dafay woote ci làmmiñu yonentam yi ilal janna jëmee àjjana wala wax teg njëkk bis ni ci ndigalu yàlla yu bayyinu mu ngi leeral ayaat yi ay laayam dinaa si ñeel nit ñi la alum ndax leen nit ñi yatazakkaruuna ñu waaru wa yasaluuna mu ñu ngi lay laaj ba tey anil mahiidi ci mbërëg mooy baax bi génn ci jigéen yoo xam ne yi mat na jigéen luy àtteeg mbërëg xul waxal ne foo moom mbërëg asan sobe la waxte si loolu na ngeen beru anisa jigéen ñi fil mahiidi ci jamono seen mbërëg na ngeen leen beru bu leen leen jotee ñoom wala taqrubuhunna bu leen leen jigéen hatta yatahharna lu mooy dañoo laab wa izaa tatahharna ndem laab nañu faatuhunna na ngeen leen dikkal min haysu amarakumullahu fa yàlla wax ne na ngeen leen fa dikkale béréb ba yàlla wax ne ni ngeen fa jotee ñoom di ngeen ci jotee ci béréb ba wala ndax ki nga xam ne mbërëg moom daf kaa dal ci sobe la waratu la julli waratu la woor waratu la laal alxuraan waratu la dugg a jàkk fekkete ba bete muy set ba mu sangu cangaale it cangaayal farata ni ñuy sangoo farata na koy sangoo moo waral loolu farata la boo xam ne bii ci loosu ndey yi la tabbi ndax ñu bare bala ñoo jàngal jigéen cangaay dafa am jëkkër te fekk bi mu jotee ji baaxu jigéen rek ca la waroon a xam ne ñu sangoo ndax saa yu baax bi jeexee dafa war a sang kooku aju ci am jëkkër ak ñàkk am jëkkër loolu nag ndey ñoo ko war a jàngal seen doomu jigéen yi ku ci yor doom ju jigéen ba wóor na ne léegi gis na baax loolu nga daan jàngal dañuy sangoo waaye bu baax bi jeexee dañu daal jël beñ waar ak njàmbe rek ak a saabu dem ca douche ba te loolu du cangaay ndax ndox mu ñu sangoo xaj ga di soppiku melawa di soppiku cat ko du soppiku kooku mooy jàpp mooy sangu farat kon nag mat nañu jàngal bu baax a baax fekkee cangaay loolu amul lu muy def rek mu ngi ci sobe sa génnu ci yaramam bu yaramam téréwul it sobe su baatit ba mu ngi ca biir dina laa naka yàlla yu bu soppa na tawaabiina way tuub ña way bu soppa it al mutatahhir way laat na xam ne ne lii it am na ñoo xëy daawuñu ko def ku ko daaw def ba tuub itam yàlla dina soppa na aji tuub de dina la jéggal soppa nit way laat yi ku daawul xam nañu laabee nga jéem a xam nañu laabee laab nisaakum seeni soxna xarsun lakum seen mbay seen ab tool lañu ci soxna seeni tool lañu faatoo dikkaleen xarsukum seen ab tool ma ana situm naka su leen neex nit nag ab toolam naka su ko neexee lay dikkee ca tool seeni soxna nag seeni tool lañu nu la neexee ngay dikkee ci moom duñ la wax ne booy dugg ci tool bi aweel boor bii bàyyi boor bële déedéet boor bu la neexee ngay dikkee ci tool waxat di moo na ngeen jiital leen di seen bopp nag bu ngeen di dugg ci ñoom it na ngeen jiital seen bopp mooy maanaam booy ànd ak ñoom na nga jiital turu yàlla ci sa xol tool bi boo ci dee dugg na nga fàttali ko yàlla na nga jiital turu yàlla ndax bëgguñu booy dugg sa tool nga wax ne macha allah la quwwata illa billah ndax loolu ku koy wax dugg ci tool ba maanaam jéeg ci tabbi waaye nit nee dina am tool bu taaru bu ko yéen bu dugg ci biir rek yéemaay ga mu ko yëg ci xolam yàq na tool ba te yëgul jéeg dugg ci biir mooy dafa waxul macha allah la quwwata illa billah moo tax bi muy misaal bi ngeen la jigéen ñi ak tool mu ne ko nag bu ngeen dee dugg nu ngeen leer ngeen dugg waaye rek bu leen fàtte turu yàlla xaddi moo leen gis ko waxtaan xóote ngeen ragal allah yàlla ci ndigal ci ay santaaneem ak i tereem wattandiku leen yàlla ci ay santaaneem ak i tereem wala moo xam leen ne annakum naka yéen mu laa xooxu di ngeen dajeeg yàlla wa bashir na nga bégal almumine way gëm ña yàlla ne danañu am àjjana wala tajaloo te bu leen def allah yàlla ordatan mu nekk gaarukaay li aymaanikum bu leen def yàlla muy siibal ci seen ngiñ bu leen def yàlla siibal ci seen ngiñ looy giñ rek na yàlla looy caaxaale jël turu yàlla di ko waate bu leen def yàlla muy siibal seen ngiñ an tabarruhum
an tabarru ngeen bañ a topp yàlla wata taxoo ngeen ragal yàlla maanaam bu fekkee ne da ngaa waat ci loo xam ne lii topp yàlla la nga ne du ma ko def bu mu tee na nga ko def te kaafaara boo waatee ci loo xam ne da nga fas yéene ne dinaa ko def te mu dégg boo ko bàyyee boo ko defee ak ba yàlla la na nga kaafaara te bañ a def loolu waaye bu ne man waat naa rek faw ma def masalan boo ne waat naa du ma julli tey takkusaan ci waxtu yi giñ ko ci turu yàlla te ku giñ ci turu yàlla ne du ma def naa nga boo ko defee da nga kaafaara kon na nga kaafaara te def farata boo waatee ne dinaa dogoog ci jiw te muy koo xëy waroo dogoog moom na nga kaafaara te bañ a dogoog moom te mu ne bu leen def yàlla muy siibal seen lii dégg mooy gaarukaay bu ngeen bëggee waat naa ko ba noppi mu ne waat naa ko ba noppi jubóor ni mu ne waat naa dootuma jubóog moom giñ naa ko ba noppi dootuma jubóog moom déedéet bi nga waatee ci yàlla sooy ba kafaara te jubóog moom waaw kafaara nii da ngay goreel ab jaam wala nga woor fukki fan ñetti fan wala nga leen fukki miskin noonu lañu kafaara nii bu fekkee ne jaam moom amatul léegi koor gi fi des ak leneen fukki miskin ngay leen wala nga woor ñetti fan koor gi nag da nga koy fas yéene ne kafaara laa ci jublu te itam soxlaawul toftale bu dee kooru ngiñ moom man nga kaa bañ a toftale su la neexee koor tey boo léegi nga koor beneen bu leen koor woor beneen bis waaye ba mu des nag mu nekk ci biir weeru koor yi bu dee ci biir kooru farata nag da ngay bàyyi ba farata ja jeex nga def ko kafaara laa yu'aaxizukum wa tuslihu ngeen yéwénal bay naa si ngeen ci nit ñi bu fekkee ngiñ nag mu dox seen digganteeg topp yàlla waaye mu dox seen digganteeg def ragal yàlla mu dox seen digganteeg yéwénal diggante nit ñi ni ngeen kafaara te def ko dem turu yàlla ngeen wi waate woon ndax yonente bi ne man kaana xaalifan yaxlif billahi aw liyasmut koy waat nga waate turu yàlla wala nga noppi waaye waat naa ci kaaba bi ak waat naa ci sama geneen baay waat naa ci sëriñ bi ak yooyu yëpp du waat kooku moom kafaara bu ci waat ndax du waat turu yàlla mooy tax nga kafaara mooy billahi ak tallahi ak wallahi yooyu la ñuy waat laa yu'aaxizukum du leen jàppe allahu yàlla bi ndax ci neen te ay maani bu seen ngiñ am na ngiñ ñetti xeetu ngiñ dafa am ngiñ bi nga xam ne ci lañu kafaara ak li ñuy wax yaminu lax wi ngiñal neen ak li ñuy wax yaminu xamuus ngiñul nóor ngiñul neen ngiñ kafaara waru ci mooy loo xëy sawlaa mi ni ci jiitu rek ngay mbir ñoo xam ne nanga man wallaay te fekk yow jubloo ci ne dangaa fas yéene dogg pour ñu gëm li nga wax ndax dañu baaxoo na wallaay nangam wala dé wallaay nangam yooyu kafaara bu ci war ndax kooku laxu lañ ko tudde dañu kafaara xam ma di waxante noonu yooyu nga kafaara bu ci war kafaara li muy waree mooy da nga waxee da nga bëgg ñu gëm ko nga wàcc yàlla ne loolu am na wala nga wàcc yàlla naa def nangam kooku mooy tax nga kafaara kooku moom laxul yamin kenn du ko kafaara yamin xamoo si tam kenn du ko kafaara borom am na bàkkaar waaye kafaara war mooy da ngaa gis loo xëy da ngaa jot ne loolu noonu la ba nga wàcc ginnaaw ga nag la nga jot woon wuuteeg la nga na mu nekk loolu kafaara war wala loo xëy da lay wóor ne ay fen la nga di ko kii rek pour nax sama morom kooku kafaara war ci waaye am nga bàkkaar kooku ma la wax yaminu xamul moo tax ma ne laa yu'aaxizukum du leen jàppe allahu yàlla bi lax wi ci neen fi ay mani bu seen i giñ walakin waaye yu'aaxizukum dina leen jàppe bi maa kasabat la nga xëy fàggu na ko xulóo bu seen i xol li nga xëy am ngeen ci dogu ña noonu la ba noppi bañ ko def wala dogu ne giñ ci yàlla dinaa ko def def bu ma ko def ba noppi def wallaahu yàlla xafuurun jéggalaa kon la rahiimun xaliimun aji lewet la ci yéexee mbugal ci yéen li la si ne ñeen ñi nga xam ne yu waloona dinañu giñ min nisaayin seeni jabar ñeen leen tarabbusu arbaati asurin mu ñetti ñeenti weer fa in faa'u ndem dellu nañu ca lañu giñoo nag seeni jabar fay na laa naka yàlla xafuuru jéggalaa kon la ca lañu loroon jigéen ñi rahiimun aji yéram la ci ñoom mooy koo xam ne kii dafa waat ni dootul ànd ak jabaram jaru ko ne dootul ànd ak moom waat kooku nag lu tax mu nekk fase dañ koy xaar ñeenti weer bu toogee ñeenti weer yoo xam ne la mu wax def na ko bu fekkee jël nañ ci diggante bi yàlla jéggal na ko naka faara yàlla jéggal na ko te la mu doon lor diggante
bu fekkee ne way azamu talaq bu fekkee dafa dogu fase fa inna allaha naka yàlla samiun aji dégg la ñu wax alimun aji xam na seen dogu bu fekkee ne am na ñeenti weer nag te laalu ko mu daal nekkam fase jabar sëy ba daal tas waaye fekk ñeenti weer yi matul sëy ba du tas ndem ceeb waat la ko def nag dafa waat ne du ànd ak moom dañ koy bàyyi ñeenti weer fu mu dellu si ci ñeenti weer rek sëy ba nekk ne mu nekkoon bu toogee ba am ñeenti weer jeex na sëy ba tas wala mu talaxaat ñu fase ñi jigéen ñi ñu fase ñi ne tara bas na danañu xaar bi an seen ak seen bopp bañ a sëy salaasatu quru in ñetti weer ñetti laab danañu xaar ñetti laab wala yéen du dagal la na ñeel leen ak ñaar tuuti ñu nga ba maa xala bind naka allahu yàlla fi arxaamina ci seeni njulukaay in kun na dem nekk na ñoom jigéen ñooñu yu ne di gëm billaahi ci yàlla wal yawmil aaxir ak àllaaxira jigéen bi bu ñu ko fasee ñetti baax lay ñetti laab di door a mën a sëy ci keneen lu wuteeg lu bare nag ci réew mi ñoom ñetti weer lañu baaxal rek te fekkee ñetti weer moo di jigéen ñoo xam ne ñi gisagul baax ngir ak ndawe ak jigéen ñoo xëy dootul gis baax ngir ak mage ñooñu ku leen fase ñetti weer lañu toog jigéen ñi gisagul baax ngir ak ndawe ak jigéen ñoo xëy gisatul baax ngir ak mage ñooñu ñooy idawoo ñetti weer ñi ci diggante bi yëpp ñi gis baax fu ñu leen fasee dafay toog ba am mbërëb a set mu toog ba gisaat baax ba baax ba set mu toogaat ba gisaat baax ita jay door a jeex feeg gisul baaxu ñetteel doonte géwén ne sax ita ji jeex ku leen maye ci diggante bi yaa ngi maye nit ci ita te ku maye nit ci ita arab ku ko bu sëyeeku dañu ko tas te dootu ko dagal abadan lu bare ci réew mi nag ñetti weer la ñu wax te dañuy jeex mu ne am na ñetti weer jigéen ñi ndaw yëpp te loolu ñàkk xam diine la salaasatu quru illa alquran wax téere bi ci ngay xamee ne alquran xam li mu ci wax lu jàkk rafet di dem rek de seen wax yi ñu wax fii yëpp benn am la muy teg fii yëpp ci dund la jëm bu ñu xamulee li muy tekk nag lan la muy jëriñ te xanaa du fi bàyyi alxuraan di teg di sukkandiku ci waxi doomu aadama yu mu bind ci téeram rek di ko àttewoo suñu diine ñetti baax la ñu war a toog ñetti baax déedéet bu ko mën a gis ci wenn weer waaw ndax baax bi léegi lañ jigéen gis baax ci weer ba yàgg mu dog bu dogee ba yàgg mu gisaat ko toog ba yàgg mu dog loolu dinañ am loolu nag feebar lay doon ndax weer bu nekk am na naan dañu fan nga ko war a gis jigéen bi ne ak nam fan muy war a gis am na ñu koy gis genn waxtu rek ci weer bu ne am na ñoo xam ne du mat sax wax am na ñoo koy benn gis am na ñu am ñetti fan am na ñu wax fukki fan waaye nag bu paase fukki fan ak juróom bu koy gis moom am fukki fan ak juróom bu doggulee nag compte fukki fan ak juróom xam ne baax xam ne feebar la kenn feebar du tee julli du tee sëy bu fekkee ne nag daf kaa gis ba noppi mu dog dellu bu toog ba yàgg mu gisaat mu toog gisaat ko ci benn weer bis mu ko gis te weer yooyu lay boole yëpp ne naan nga mi fan nga xam ne loolu mooy baaxam par weer wu ne mu nekk nag benn baax bu beneen weer ñëwee mu toog fan yu toll noonu bu dee jigéen ci màndarga bu màndarga bay ñëwee ba nga xam ne lii mooy am na ñoo xam seeni weer lay ñëw ndax yàlla dafa yemale wul bind yi am na ñoo xam seen baax buy ñëw ci weer mooy xonq ba wala def mooy deretal am na jigéen ñoo xam ci weer yi lay ñëw bu ko defee bu demee ba deretal booba jeex teewee ba mu xam ne baax bi jeex na deretal nag dootul julli dootul def dara ba keroog nga xam ne jeex na mu continue ñaar ñooñu gis ci seen i wen nag du yàgg ci ñoom du yàgg bu daal jeex am na jigéen ñu ko dul gisit yàlla bind jigéen ñoo xam ne ñu gis baax te dinañu juri ñooñu nag toujours dañuy julli ñoom ndax ñoom àtte góor la ñu am ñoom fu ñu toll ñu jëlaat ku mel noonu nag bu dee itaw ñetti weer lay itaw wala mu tàllaxaat ñu fase ña te tara basa nañu xaar benn si naal seen bopp salaasata xuroo ñetti weer ñetti laab buy gisee bu ko bëgg bala ñu kaa saña maye ëmb ba jeex mu wasin ndax fee wasin mu ngi ci ki da nekkul rek ci koo xam ne bii ci ëmb ku am jëkkër jigéen bi am ëmb rek yaa ngi ci bu fekkee ne ki ñu koy jiñ ne moo ko ëmbal nangu na ne moo ko ëmbal wala nangu ko ñoo ci yem bu fekkee ki ñu koy jiñ dafa wax ne nangu ne moo ko ëmbal du tax ñu ne daal ko koy may ndax moo ko ëmbaloon déedéet ak ku mën a doon dañ koy xaar ba ëmb bi jeex ñu doon fas may moo tax mu ne daganu ci jigéen ñi ñu nëbbali ci yàlla bind ci seen i njurukaay ndax jigéen ñi ndaw ñaare moom doo ngay xam ëmb na wala ëmb ndax ñetti weer njëkk yi néew na ku koy mën a xam ci moom nag ci digganteem ak borom it gisatul baax ndax bu gisatul baax rek dafa ëmb bu ko defee bu ñu ko dooree fase wala jëkkër ji door a génn àddina te mu xam ne xëy na jël de weer
mu bañ ita ji yàgg tax mu toog ndax xaw nga war a am lu mat juróom-ñeenti weer ñaare li gën a bari muy bañ toog loolu daal di am ñetti weer rek daal di génn loolu na dagal bu koy def yàlla mu ngi leen tëkk ci loolu mais dagalu ñu nëbbali yeneen yàlla mbind seen biir yi ndem gëm nañu yàlla ndem gëm nañu ne àllaaxira am na fu ñu ko nëbb wa bu'ulatuhunna ci yéen jëkkër nag a xaqu ñoo gën a yey biratin la ci delloo leen fii saali ko ci jamono yi bërëb boobu jamono yi toog boobu jamono yi inda jooju in araadoo ndem na mën nañu islaahan ak yéwénal seen diggante ci yéen jëkkër ci gën a yey mooy fay bi fekk duggagul ci mbari ko ñetteel bi bu jëkkër ci soobe dañuy nar ak defar sañ na baa fay def may wax ci dañ koy jëlee delluwaat ci néegam bu dee kii ëmb yi fekk si negul sañ na kaa delloo jëkkër jaa ci gën a yey dem bëgg ñu ak defar ak yéwénal dañuy bañ nag delloo si pour bëgg a kaaloo jëkkër ji bëgg a kaaloo tax mu dem fay li dafa bëgg a kaaloo loolu lay ci bay moo tax man in araadu dem na man ñu islaaha ak yéwénal wala xun na ñeen na leen ñoom jabar yi mési la si lu toll nii la nga xam ne àlla ñu ne war na leen ci xaq bil ma'ruf ci lu ñu xam ci yoon war nañu leen a ameel lu toll nii la ñu amee ñoom war nañu leen a ameel ci àq lu toll nii la ñu amee ci àq ci seen jëkkër ci loo xam ne kenn ku ne xam ne loolu moom ak xam la ci yoon wala rijaali ñeen ne góor ñi nag xaale yi ne seen kaw darajatun ak ngëneel mooy ameel nañu leen àq ni ñu amee la àq góor ñi lii alxuraan wax na ko lu yàgg te mboolem àddina si kenn joxul jigéen àq kon nag yaakaar bu ñu wax naa droit jigéen lislaam leen ci jiitu bu yàgg bi waa Europe yi wax ne jigéen am na droit booba yàggagul ay at yu néew rek la te lu jiitu junniy at lislaam jox na jigéen àq te européen yi ak ñeneen joxuñu jigéen àq dañoo waxoon ne jigéen sax nit war la seddu comme ni góor di seddu ndax góore nit waaye nag bi lislaam waxee loolu kenn ku nekk sa àq ndax yemuñu àq ndax borom àq yi yemuñu ay àq kenn ku ne ak xam nañ da ko jox ndax góor ñi nga xam ne dafa ànd ak jigéen mu mel ne ab société ci biir kër gi te bu ñu amee kenn ki moo war a dundal boppam dundal ki ci des moo war a sàng boppam sàng ki ci des moo war a dëkkal boppam dëkkal ki ci des moo war a faj boppam faj ki ci des kooku ñoo ñaar yaakaar yi yemuñu àq loolu tax mu ne wala rijaali alayhinna daraja góor ñi kon am nañu dara seen kaw jigéen ñi ñooy kilifteef gi ci ñoom la ne ndax jëkkër boo war a dundal jabaram moo ko war a sàng moo ko war a dëkkal te jabar bu amee alal dara loolu ko ci te war la dundal jëkkër ci daal lu mu jox jëkkër ji def ko neex rek kon nag góor ñi am ñu ngëneel ci loolu ngëneelu kilifteef boobu wallaahu yàlla asim aji not la ci nguuram bi ak mu ko xarañ la ba nga xam ne leen lu nekk mu ko war a tëral la ko def